jublu koy kañaan xamul këram ndax na mu mel ku ko mas a fekk ci biiri nawleem ràññi ko ndax na mu mel yow El Hadj baax na lool xam ba sell na lool waaye ñi baax duñu jeex professeur la woon ki la ubbil sa bët fóotal la sa xol gëm loola la mu gëm mooy ki gën ci yow su demee nga wéet yow El Hadj baax na lool xam ba sell na lool waaye ñi baax duñu jeex aji yedd samaay dinaa la déglu mos wan ma yoon wu tànk doxagul wax ma baat bu làmmiñ tuddagul xel yaa ngi naaj ci lu ci ëpp di bi di jëm ci luy lor xol yi fees ñi néew le sànku jaaxle wallu amatul mbon gi màgg ñàkk gi tar jàngoroy nay jàpp ñi am El Hadj bu ñëpp yoroon sa xel bu ñëpp yoroon sa xol xale du fi jooy ba na sax loolu mooy sama xalaat